dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog ñetti nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan yeneen ñaar jële ci ay gaañu-gaañu yu métti ci ab accident bu nga xamante ni mu ngi am ci diggante Vélingara jëm Ranérou ci route nationale numéro 3 bi ab oto bu nga xamante ni daal dafa doon moytu ab fas nag daal di itam nag jeexal coursam ci ay nit yu nga xamante ni nag dañoo taxawoon sax doon xaar oto ngir dem nag voyage loolu nag daal mu nekk ab accident bu nga xamante ni daal andi na ab jéeya foofee ne ci itam nag diwaanu Ranérou jëm Vélingara mu nekk daal nag ab nakar bu nga xamante ni askan waa am nañ ko saa su nekk rek ñuy ñaxtu daal la nga xamante ni moom moo di yénn ci itam nag ñàkk contrôle ci ay mala yu nga xamante ni dañuy itam nag traversé tali bi waaye tamit sax yénn itam ñàkk ci ay ralentisseurs yu nga xamante ni daal nag nemmeeku dañ ko foofee ne ci itam gox-goxaat yooyee nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk diggante Vélingara ak itam nag foofee nga xamante ni daal moom moo di Ranérou moom chauffeur bi nga xamante ni nag moom moo yoroon oto boobee jamono bi sax neen daal élément wu gendarmerie bu Ranérou nag ñoom ñoo ko daal di placé en garde à vue ibbi ab l'enquête ca ji nga xamante ni moom daal di am mbokk yi ci beneen mbir itam nag la ñu daal di àddu wax daal ci visa yu nga xamante ni nag dañ koy joxe itam nag ci diwaanu français ngir nag itam daal sénégalais yi mën faa dem tukki loolu nag nekk daal lu nga xamante ni député bii di Guy Marius Sagna nag loolee soxal na ko loolu moom daal nee na sax jamono bi daal li mu jot ci ay plainte ci ay nit yu nga xamante ni daal dañuy itam nag ñaawlu anam bi nga xamante ni yéen saay ambassade bu France daf koy dundee ak ñoom mu di daal itam nag ñàkk leen jox saa la nga xamante ni moom moo di ay itam nag visa te nag ñooñee saa daal yéen saa nag daal li ñuy itam nag joxe ci alal day bëri loolu mu nekk daal itam nag benn njàkkare bu nga xamante ni nag moom député bii di Guy Marius Sagna daal li mu jàppare moom moo di loolee ne warta war fii ki diwaan Sénégal ndax daal itam nag nee nañ saa juróom-ñeent ci ay ville yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci Sénégal daal nee nañ saa itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Eiffage nag ñoom ñoo gagné marché itam nag yooyee nañ saa ak Sénélec itam daal ngir nag mën a électrifier la nga xamante ni moom moo di dëkkaat yooyee ne loolu nag nekk daal ay milliards yu nga xamante ni tey jii nii ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa France ñoo ngi koy gagné biir réew mi loolu nag tax daal mu jàpp ni rek moom Sénégal daal ak France da nag yu mel ni warul am seen diggante ñoom ñi nga xamante ni nag dañu ne sax bañal nag la nga xamante ni moom moo di seen visa daal nee nañ sax dernier délai bi ñu leen jox moom moo di dimanche waree moo ak fukki fan ak ñeent ci weeru septembre atum 2025 nag ngir ñu mën a amal seen tukki boobee ne mbokk yi dañuy itam rek daal di addu ci ab jéye ju nga xamante ni daal mi ngi am foofee ne ca village bu Kalosi nekk nag ca commune bu Yang-Yang ci diwaanu Linguère ñeel daal nag benn sàmmkat bu nga xamante ni nag mi ngi turu Abouba toll ki nag ñaar fukki at ak juróom-ñett moom daal neen sax dafa daal di itam nag ñàkk bakkanam ci itam nag anam bu doy waar ndax sax moom daal nee nañ daal ab néewam rek lañ daal di fekk ci ab benn déeg bu nga xamante ni daal foofee ne la duggoon di sangu ba mu amee nag ba ñu daal di gis la nga xamante ni nag moom moo di néewam daal ci lañ daal di woo élément wu gendarmerie bu Yang-Yang ñoom itam sax ñu daal di ñëw nag fa nga xamante ni moom moo di ca bërëb boobee ne ngir amal nag la nga xamante ni moom moo di constat ci situation boobee ne neen daal nag moom sa ab néewam nag ñu ngi ko jëlee nag ci diggu ndox mi ña nga xamante ni saa itam nag ñoom ñoo di waa kër docteur nag ñoo mujj jël ab néewam sax yóbbu ko foofee nekk santé bu Elisabeth Diouf bu daara ñoo ko xamante ni sax ñoo ko fa yóbbu rek moom moo di waa sapeur pompier gannaaw ñoom itam nag bu ñu ñëwee amal la nga xamante ni moom moo di constat ci mbir mi mbokk yi ca diwaanu Yëmbal la ñu daal di jëm nag wax daal ci nag jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko benn xale bu góor bu nga xamante ni daal nag moom dañ koy woowee ki turu Sey Dieng ñu gën koo xam itam saa ci itam nag ab tiktoker bu nga xamante ni daal siiw na loolu moom daal jàpp nañ ko nga xamante ni nag foofee ne ci diwaanu Malika la daal di dëkk nag neen saa moom li nga koy toppee moom daal di nag jël benn xale bu jigéen bu nga xamante ni nag ñoom ñaar tournage ci mbirum nag ay série yu nga xamante ni nag dañ ko doon jàllale ci itam nag jumtukaay xarala yu bees yi xale boobee nag toll ci fukki at ak juróom benn nag moo fa ci jaaree itam daal di itam nag wannu lor neen nag loolu sax mi ngi am daal ci jamonoy tabaski bi ndax ñoom ñaar ci lañ doon nag amal la nga xamante ni moom moo di seen ay série de répétition ba sax ni xale bu góor bi nag daal di yeggee ci kaw xale bu jigéen bi toll ci fukki at ak juróom benn moom xale bu góor bi nag toll ci ñaar fukki at ak ñaar daal jamono bii mu ngi ci ay loxo yoon donte sax nee nag moom loole daal itam nag nekk na nag lu nga xamante ni daal ñoom ñaar ñëpp ñoo ci àndoon ba daal di koy def waaye sax noonu nag la xale bu jigéen nag daal di jëlee ëmb gannaaw sax ay itam nag constat yu nga xamante ni waajuram bu jigéen moo ko daal di seddu ci doomam jógee ba sax ni ngi itam nag daal di demee kër docteur moom xale bi nga xamante ni nag moo daal di wan lor nag itam nag li mu xam ne waajuram rek moom moo di dañ koo daal di itam nag sàkku xam ne daal nag xale bu góor boobee daf ko daal di itam nag sàkku daal di nag itam nag àgg ci kawam
loolu nag nekk daal lu nga xamante ne nag neen daal jamono bi tax na sax waajur xale bu jigéen bi nag daal di itam nag porte plainte ba sax neen daal la nga xamante ni moom moo di réception certificat médical gynécologique bi daal itam nag li moo ne rek moom daal moom xale bu jigéen bi daal nañu itam nag àgg ci kawam ba itam sax juróom-ñeenti fan ci weeru septembre bi ñu nekk daal lañ ko teg loxo moom xale bu góor sax nag daal di koy defeere fa la nga xamante ni moom moo di ca tribunal moom nag daal nañ koy itam nag sax placé sous mandat de dépôt jamono bi daal li ñu koy toppee moom daal mbirum viol sur mineur suivi de grossesse gannaaw nag itam sax ba nga xamante ni daal mbir mi demee noonu nag jamono bi moom xale bu ngóor bi dina xaarandi ngir ñu xool ana ban dogal la yoon di jël ci ndoddam mbokk yi. tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay nag daan nay daan démb ci alxamis bi waa ji ñuy woowee ki turu Azir Cissé moom nag itam daal moom benn appartement bu nga xamante ni nag mi ngi foofee nekk cité Mixa moom waa gi daal ne nag daal nañ koy daan weeru kaso bu nga xamante ni du ko tëdd itam nag daal nag moom lañ koy tepere moo daal fat ay jigéen yu nga xamante ni nag dañuy itam nag daal di jaay seen bopp ñu toll nag ñett ci ay jigéen yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp nee nañ sax ay nigérian lañu nekkoon itam nag ca bërëb boobee ne di fa amal nag la nga xamante ni moom moo di mbirum nag di jaay seen bopp ba sax ni leen yoon tegee woon loxo ñoom itam sax fekkuñ ñoom nag benn kayit bu nga xamante ni daal nag jox na leen digal ñuy jaay seen bopp loolu nag moo tax saa nag ña nga xamante ni ñoo di waa yoon itam nag daal leen di jàpp ñoom xale jigéen sax jàppal nag ka nga xamante ni moom moo di borom kër googee ne waaye tamit sax nooñe itam daal gannaaw bu mu àggee fële nga xamante ni nag moom moo di ci itam nag fa mbaxane doone benn daal itam nag enquête yi daal daanu nag ñoom xale yu jigéen daal daan nañuy firnde ni que nag dañuy daal di itam nag jaay seen bopp waaye tamit sax ñoom daal itam nag daal nañu itam nag assumé ni que sax dañuy itam nag nekk daal ay jigéen ñu nga xamante ni ay itam nag maanaam jigéen yuy taxawaal lañu ñu placé woon leen sous mandat de dépôt gannaaw nag itam daal la nga xamante ni moom moo di procès boobee daal moom waa gi nag nga xamante ni sax moom bërëb boobee da doon desaan neen daal procureur li mu sàkkoon den moo di nag mu itam daal di joxe ndàmpaayu téeméeri junni waaye nag loolee sax mu jéewul antu ndax daal ka nga xamante ni nag moo di attaque bi daal fukki itam junni rek lañ ko daal itam def ab lamande daal di koy def nag bàyyi mu ñibbi këram waaye sax daal di koy daan nag weer bu nga xamante ni daf koy tëdd ci kaso mbokk yi ci itam nag beneen mbir la ñuy itam daal di àddu wax daal ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom gannaaw daal ay itam nag la nga xamante ni nag moom moo di ay kayit yu bëree bëri yu nga xamante ni instant bii nii ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay itam nag avocat am ñu ngi fexe nag ngir am ko daal mu di ay expertise médicale yu nga xamante ni nag loolee daal ñu ngi ko itam nag nemmeeku ñeel daal wér-gu-yaramam ka nga xamante ni nag moo ci adduret moom moo di ki fi nekkoon procureur de la cour répression de l'enrichissement illicite di itam nag Aliou Ndao moom nag li mu jàpp rek moo di situation bi nag yenn saa li ko xaw a compliqué moo di yenn ci ay nit yu nga xamante ni bu leen itam nag yoon tegee loxo daal dañuy nag bëgg am nag ay itam nag këyit daal ngir itam nag am comme preuve ngir daal ñu mën leen a bàyyi ñu mën a nag itam nag ñibbi ci seen ay kër loolu nag itam sax dem daal ba ma koy joxe nag comme itam nag exemple ci ki nga xamante ne moom moo di Bio Bourgi ci li nga xamante ni nag moom moo fi daal di itam nag jaaroon mbokk yi jamono bi daal luñ ci mën a jàpp rek moom moo daal moom Farba Ngom ay nitam daal ñu ngi ret itam nag ñaxtu jàppun daal seen itam nag naataango boobee daal wéerul benn yoon nag dañ ko bàyyi mu daal di ñibbi fa nga xamante ni moom moo di ci ay mbokkam gannaaw situation yu méttee métti yu nga xamante ni mu ngi koy daal di jànkonteel mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni mbokk yi moo gën a fës ci bis bi am mbégte kontaante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce mbokk yi seen fait divers 10 jours mbokk yi seen fait divers 10 jours tey nekk na nag cas bu nga xamante ni comme yenn saay bu itam nag laajee rek d'urgence askan wi soxla ko it ñun itam ñu jël ko dëkkal leen ko xale bu góor bi may wax ak yéen dafa daal di itam nag feebar moom nag feebar yu bëree bëri moo dajale ci yaram bi waaye jamono bi gën a urgent nag moo di xol bi nga xamante ni dañ ko war a opérer am tamit jafe-jafe ci ay rein yaayam daf ñoo interpellé ne ba itam nag démb sax daf ko waroon yóbbu rendez-vous waaye ñàkk sax paas bi nga xamante ni doom dafa war dem jóge Thiès dem Dakar ñàkk ko am moo tax sax doomam raté rendez-vous boobu xale bi instant bi toll na ci ñaar fukki at ak juróom war a faju amuñu itam nag les moyens la nga xamante ni waxtaan nañ ko ak xale bi waxtaan kook yaayam mbokk yi loolu lañ leen di bàyyi ngeen teewlu. noo tudd. man Momar Niang. dëkk fan. Cité Ousmane Ngom. ñaataat nga am. 25 ans. dafa mel ni yàlla dafa teg benn nattu la mool dal. waaw yàlla teg na ma nattu yàgg nag man tuuti nag faju rek mais bu ba léegi mënuñu feebar bi mënu ma cee am wér daal waaw. depuis ñaataat yaa ngi tëdd feebar. waaw bu ma tëddee léegi de war na ma
2 ans yooyu. kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal. 2 ans daal mënul moo sama bopp dara waaw. nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal rein bi. nan ngay dundee feebar. feebar bi métti na daal. waaw ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas yi métti na garab yi tamit ordonnance yi tamit tar na suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. waaw man munuma leen a fay daal. man daal moo sañoon mu ameen daal ku ma dimbali te yàlla tax waaw ma jël. waaw ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. waaw paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale muy métti. daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital waaye paas moo tax mu dem. waaw tey jii waroon naa dem mais fu mu toll nii paas a tax mënumaa dem. waaw sama yaay ngi nii moom it tëdd dafa feebar. waaw te moom mënul tëdd ndax suukar te moom mu tëdd ma tëdd bu mu tëddee ma tëdd defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas bu jaay jee saa yi jaay jee ba ñëw ci lu muy jaay ci lay génne paas ci la may jox ma paas. waaw fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. waaw man daal bu ma amoon ku ma dimbali daal loolu laa mën a wax ma jël. li nga mën a opéré. waaw. kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opéré. waaw moom laa war a opéré. Khoudia Ka. dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom. waaw maa ngi dëkk quartier cité Ousmane Ngom Thiès. yow yaay Momar Niang. maa yaayam waaw. moom feebar bi naka la dikkee ak moom. feebar bi de yàgg na moom depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund mais cardiaque lañ ko doon faj. xamuñu woon feebar bii la. après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois. suuf gi neewi mais nag cardiaque lañ ko doon faj. après muy faju 5 ans tamit 5 ans daal la mujjoon di faju ñu ko yóbbu foofu ba mu jógee daal 5 ans ñu ne nañ koo jël yóbbu régional parce que comme commencé na jël ñoom amuñu appareil yooyu ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar nag la commencé jalis IASO ñu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at. mais xol bi daal. xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg. mais daal kon xol bi daal kon la war a opéré. waaw xol bi daal la war a opéré ak rein. waaw problème mu rein la daal ak xol. mu nekk lu metti yaay booy. waaw metti na parce que man maay daw yëpp. su ma yeboon ne la kër gi maa yor seen lépp. yenn saa dama leen di xañ añ sax jox ko paas pour mu mën a dem Dakar. xale yi bu ko defee man leen xaar leen ma ngoon ngeen defar leen ndax ñoo leen mën a wàcc kii mu dem. man diabétique laa démb dama demoon baas sax sama ordonnance yaa nga ne ma te génnuma ko sax parce que moom du ma mën a wàcc ay garabam di jënd sama garabam moo gën a taxaw daal. waaw lu ma am daal moo tax may daw. man daal lu ma jaay suba ba ngoon jot moom laa koy jox. su demee tey démb la demoon mun tey jii mu war a dem mais tey paas moo taxoon demul. léegi nag suba la war a demaat. suba bu xëyee dafa war a dem mais heure yi muy dem presque ay 1 heure 2 heures parce que mu mën a bokk ci ñu njëkk koo jël daal mu mën a teel a ñibbisi. waaw day dem Dakar nag. fa lay defee traitement. mais tey jii war nañ ko opérer ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a fay. opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800000. man nag nee naa ko awma loolu xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek waaye man yoruma loolu ndax man jigéen laa damay daw rek maa yor sama njàngi doom maa yor sama sàtt kër yëpp maay def lépp. moom mooy sa taw. kii du sama taaw am na mag. waaw am na mag. moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax. doon na jàng nag mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. bi mu dem dañ naan cardiaque laa loolu dafa bàyyi jàng bi. ci la bàyyee ndax boobu mënatul a dem jàngi. day tardé rek. ba mu jigi ñu bàyyi jàng bi. kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na. bari na man li ma si yor si xaalis jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi
pour terrasse yëpp si moom la yemaat li ma waroon a defaraati kër gi yëpp ci moom la yem. lu ma am daal ginnaaw yàlla damay daw ordonnance si seer na garab bi si gën a yomb 15000 lay jar ci ordonnance am mais damay daw rek bu ma jëndee bii tey bu subaa ma jënd bee bu gannaaw subaa ma jënd bee noonu laa koy def ba muy mat ndax garab yi mot ndax aw ma njëgam damay nit ñee may dimbali rek yenn saay. kon daal bu ngeen amoon xaalis bi tey moom dina mën a def opération am. waaw bu ñu amoon xaalis bi tey dina mën a def opération ndax loolu moo ko teree opéré te man jigéen laa aw ma doole jooju. ñu ma leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal fu ngeen bëgg a yegg yàlla na leen ko suñu borom yóbbu may ñaan rek képp ku ko mën a dimbali te yàlla rek tax nga dimbali ko ndax man daal maay daw di ci def waaw man daal maay daw di ci def dew ma ci ay social dew ma fenn nag damay daw rek di ci sotti waaw tey ji daal magam ji moo ma ne am na ñu ko war a seet si ñu waa pour ñu defal ko jëm koo defal social ba xam mais man mosuma dem ci yooyu sax. ah mbokk yi nag mu ngi noonu ñun ñoo ko déggandoo comme nag ñun ñëpp rek niñ koy defee saa su nekk rek songandoo mbir mi mu daal di itam nag gësam ngir nag mu daal di mat ndax lii moom wax dëgg fa yàlla cas bu urgent la moo tax sax ñu itam nag jël ko donte dañoo itam nag bëggoon xaar waaye itam nag yenn saa nit bu ñëwee ci yow yaakaar la li nga mën det moo di nag itam nag nga dimbali ko ngir itam nag askan wi jàpp ci ndax dafa war a opérer 800000 francs la ñuy soxla ngir itam daal mën itam nag jublu ci itam nag feebaru xale bi ndax yenn saay sax kër ga ñoom dañuy toog bëgg sax ci tàkk ca kër ga waaye maara di taal lépp ci xale bi lañ koy defaat kon nag mbokk yi ni ngeen ko daan defee xam ngeen ko duma leen ko wax numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16 75 525 52 16 wala 77 618 62 08 boobu itam mooy Orange Money bi mbokk yi ku ci def nag jàppal ni yàlla nga ko defal waaye daal mbokk yi buñ soon daal cas bi lu mu gën a gaawee seen dërëm ak seen ñaar dërëm daal di ko koy itam nag gaawantu mbokk yi daal xam ni nag nu mu urgent daal ku yàlla mën la daal à partir de 1000 francs incha allah rabbi mbokk yi ñu def ko ci det incha allah rabbi du ñàkk rek fii ak une semaine gën gaa gàtt rek ndax itam yenn saa dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo ñu bàyyi xel 800 personnes det bu ko ne joxe woon 1000 francs mbokk yi dafay jaaree daal di mat waaye ku ne xam ne nag jamono neexul waaye daal mbokk yi kaaba ngoog yéen a ngoog xam ngeen léegi ni muy demee jarul saa wax ndax xam nañ seen ay yéene loolu nag moo nekkoon tey mbokk yi kaa bi nga xamante ne andi nañ ko ñu sàkk ko ci ñun itam ñu joxaat leen ko rek ngeen xam ni kat lii seen mbir la mbokk yi defal leen ko Thiès Info waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo tawat moom ngeen koy defal mbokk yi yàlla na yàlla def jàmm ba fi ak une semaine mbokk yi wala sax amaana fi ak suba kaa bi mën na sori incha allah mbokk yi nag seen itam nag yóbbalu bi si tey bi maanaam seen motivation 10 jours ni ñu ko defee bis bu nekk mbokk yi dafa am benn borom xam-xam bu ñu naan Benjamin Franklin moom nag ngir dimbali nit ñi pour ñu mën a dund aisément dafa ni beaucoup de chemins mènent à la réussite mais un seul mène immanquablement à l'échec celui qui consiste à tenter de plaire à tout le monde xam nga mbokk yi yoon yëpp yoonu tekki la yoon yëpp yoonu réussir la boo sooboo ci nangam nga ni kat lii dama ci réussir gis nga boo xàddiwul reculer woo rek incha allah di nga ci réussir mais lenn rek nag moo la koy teree am moo di nga ni man naa fexe daal ba neex ñëpp maanaam celui qui consiste à tenter de plaire à tout le monde gis nga nit ki mënoo neex ñëpp mënoo xëy ñëpp bëggandoo la mënoo xëy wax dara ñëpp d'accord mënoo itam ne kat lii laa bëgg ñëpp àndi ceeg yow ala kulli alin il faut am ñu taxaw pour contredire la pour itam nag xeex la pour bañ la waaye yow gëmal la nga gëm sa biir xol kat xam ne kat yow man la ma bëgg dama koy am ñëpp mënuñoo booloo ànd bëgg noo dara wala gis-gisi bokk ndax nag dafa am benn philosophe bu ñu naan Vladimir Jankélévitch su ma jiwul moo ko wax nee na chaque philosophie est bâtie sur les ruines de sa précédente elle sera à son tour critiquée gis nga àdduna mbokk yi da ngay joxe avis sàngam keneen ñoo ne kat ni nga ko waxee kat pourquoi pas nga waxee ko nii keneen ñëw joxe ko ni mu ko gisee ba divergence yi am mbokk yi noonu nag la àdduna mel kon daal soo bëggee noppalu gëmal la nga gëm ba nga ne kat man nit ñi kat bëgguñu ma moo tax yow fexee rek bëgg sa bopp nekk ci yoon boo ci nekkee rek incha allah lépp dina sotti mbokk mi am nañu mbégte kontaante foo ay nekk nag ci biir réew mbokk yi xam leen ni ko daal bëgg nañ ci yéen ndax nag ni ma koy waxee rek léegi daal maanaam technique bi moo ñuy xaw itam nag tënk rek waxtu bi nga xamante ni fa la ñuy yem mais buñ sañoon mbokk yi yéen ñëpp képp kenn ci yéen da ngeen di tudd incha allah te nag loolu lépp dina am saa su nekk di ngeen xam ne kat ñun ak yéen mbokk yi
ñoo bokk émission bi kon daal mbokk yi bu leen fàtte Kaaba ngoog numéro bi di 77 618 62 08 boobu mooy Orange Money 75 525 52 16 mooy Wave bi ngir nag mbokk yi ñu dimbale ko xale bi góor bi nga xamante ni dafa war a am opération am feebaru xol yaayam dem na fu nekk mënatul am dara mbokk yi jaajëfal bu baax a baax nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf ziar ko bu baax a baax suñu papa Alaj Maodo Mbaye ziar ko bu baax a baax suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha allah nuyu tamit mbokk yi bu baax a baax sama yaay Adja Mada Diop sëñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine Alaj Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom itam Alaj Ibrahima Gueye bëgg fall sama xarit sama soppe Jaata Clarisse moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax sama jigéen bopp Adja Ndeye Ndiaye Monaco présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal Pape Sène itam nag moom mooy président des Jaam Tukulóor ak itam nag seen vice présidente di itam nag soxna Maam Jaara Njoon nga xam ne sax moom jamono yi mu ngi ca Makkatal Mukarrama waaye daal mbokk yi daal fu waay nekk rek ci biir réew mi ziar nañ leen bu baax a baax Adja wuri foofu nag maa muy émission bi ndeysaan di ko ziar bu baax a baax Thierno Seydou Nourou Kane moom itam di ko nuyu di ko nuyu bu baax a baax xaaj Moussa Dia Elimane Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye daal mbokk yi waa Sénégal waa Italie Espagne États-Unis Afrique du Sud Mauritanie ñëpp rek gox-goxaat yi nekk ci biir réew mi daal fu waay nekk rek mbokk yi xam ne que daal ziar nañ leen bu baax a baax ngeen di am jàmm mbokk yi ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah jërë ngeen def ci ànd bi